rek kéro gis na téré bi man mom lay joy mom lay joy yaay deug moy rek leen yalla offensif ak defensif lañuy jé ñi buñ leen may dara nak final la quoi yaay deug té man jégué dama wara am final dama wara gañ ndax gaay ñu ñu xaar ci déjà comme ko niñ len waxon classement bi rek 4-4-12-9 4-4-12-9 dinañ am comme nim ko waxé rek dañuy olaaj mo ci flan yi adama latéral boy do nopi yow do digg boy ngir yalla la resolu 4-4-12-9 bi ngir yalla sax mo bëgg mu law ba faaw yaay deug war ba amé ci football yagul kon lima def ni war na mu am équipe nationale bu sénégal lay tek ci bëgg tek bu bess la yéne deug zé ñu ngi sa aliou yow rek war nga ñëw mëna yéwi ak lamine dam comme ni rek kéro ñu ñenté dañu ubb ci flan yi buñu jé ci flan yi boy seen xol yi baax yaangi dégg ñi ci nekk ñi équipe ñi dañoo asma ñi mënu ñoo dem yaangi dégg ñi kuli mbacké ma wax ngay réé mais sérieux la wax dé couvrant buñu am nañ ko jox maam ndéna dañ ko exploiter ci kan yaangi dégg amul xulo amul xex ñu leen door ngir yalla rasul te yalla tax ñu gagne ay way sigil ma te yalla tax fuma dem ñu daax ma ñé tay lañu france sama tour tay Cheikh Tall mo taxone ko baba ki ni define evance ko do boyo te rek ni define evance ko baba ko evance nañ la boko ni ci musiba ngay man na ko door war ni ci musiba lañ ni ci musiba lañ door war ni ci musiba lañ ni ci soir lañ dama la gagne door ni bañ sama boy di jox dugal gagne ni ko xëc di bañ ñatti c'est pas normal ci al litat ci fa ndey yeen ni xap suuf ko turu ndey yeen ni xap suuf ko da ya yeen ni xap suuf